seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa sëñ Xaban ci tontu ci mbokk mi wax ni ndax li nga xam ne dañ leen di wooyee borom ñaari tur yi ñuy sëy ci ginnaaw ndax loolu anam indi ay feebar mais li gën a li nga xam ni sax feebar bu mag bi ñuy wax ci daal mën nga ni ci ñaari borom tur yi la tàmbale ndax fan la origine bi dëgg-dëgg sax xamuñu ko ba léegi fan la jóge wante daal ci borom ñaari tur yi la lawe ay dans les années 68 à New York foofu lañ jëkk ba yàgg rek gis ci ñoom ay feebar boobu ñu koy topp ba gis ni sida la feebar boobu nag ci ñoom la tàmbalee après comme am na ci ñoo xam ne dañuy sëy ak góor di sëy ak jigéen ci la commencé law ci ñeneen ñi nga xam ni duñu ay góor jigéen mais ci borom ñaari tur yi la tàmbalee woon donc pour wan la ni la feebar yu garaaw mën na cee jóge te feebar mën na ci bañ a gëj ndax dafa fekk ni foofu yàlla sàkku ko pour loolu ndax loo xam ni la ay cabinet ay demkaay ci yoo xam ni waxtu moo koy génn donc loolu xam nga ni yàlla sàkku ko pour sëy donc ku fay sëy itam am na yeneen feebar ak yu bëri yoo xam ne mën na caa fekk ndax ay microbe la dem cabinet moom ku wax xam ne ay microbe la te góor tamit ciwo sawukaayam ciwo bu set la doomu jàngoro du fàddu ko donc kon kuy def loolu mënoo tàggoo ak ay feebar waaw te yàlla sàkk ko pour loolu tamit am na ci yeneen gaañu ak yeneen ci yoo xam ne mën na faa jóge wax doo fekk ni nit moom ak i melokaanam ndax nit façon bu nekk mel na ko bu jëkk sax dañ ko boole woon ci feebar psychiatrique yi ndax kuy def loolu dañ jàppe woon ni ku feebar la léegi lañ fexe ba dindi ko ci waaw ndax ñi leen di jàppale ak seen doole dem ba dindi ko ci wante bu jëkk médecins yi jëkk yi psychiatrie jëkk ba 1984 booy jàng psychiatrie ci livre ya ñu ngi ko ci boole woon ci li nga xam ni feebar la donc du lu naturel déviation lañ sexuelle la mais léegi kenn tuddatu ko ndax dem nañ ba am doole ba boole ko ci li nga xam ne que ñeneen leen a ŋàññ beneen bi muy laaj ci wàllu prostate moom organe la ni nga naan bët ni nga naan tànk ni nga naan ci prostate organe la boo xam ni comme ci nit lay nekk góor a koy am jigéen day am ween am jurukaay góor nag moom mooy am prostate ni ween di amee donj bu ñuy wax nodule wala di am cancer wala bu tudd jurukaay di am donj ñu koy wax fibrome wala mu am cancer ñu am cancer noonu la prostate mën a amee tam moom tam donj ñu koy wax adénome wala mu def cancer ñu koy wax cancer prostate li ëpp organe la boo xam ni ay 20 grammes lay toll comme doomu guro rek nekk ci suufu paftan bi tuyau sawukaay bi traversé ko moo tax bu amee feebar muy indi affaire jafe-jafe tuur ndox ndax foofu la nekkee ci buntu ba donc dafa mel ni garab bu sax ci buntu kër bu doon ko am 40 ans jëmbat garab ci buntu kër garab gay màgg garab yi du ñu bokk màggan du ñu bokk tamit ni ñuy mel garab gi màgg ba baaree buntu ba mën na indi jafe-jafe tuur ndox garab gi màgg ci buntu kër mën na toll nu ko neex te du baare buntu mais la kuleyaalin bu fekkee nag garab ga dafa soppeeku ba reen yi dugg mur ba di jàll nga xam ni kooku doon loolu charia mooy indi problème mais garab ga moo soppeeku ba reen ya di jàll mu mel ni cancer boobaa bu muy tul dina màgg mur ba mën na indi jafe-jafe donc alors que garab dina màgg cer yi rek baari bunt ba kooku neex naa liggéey ci boo garee cer yi wala nga gor garab ga problème ba rek mais ba nga xam ne nag moom reen yi ñoo dugg ca mur ba suufu buntu ba kooku beneen affaire la kooku beneen problème donc prostate moom góor a koy am à partir de 40 ans muy màgg waaw léegi nag màggaay bi day wuute comme na muy mel tam day wuute waaw lu mu ci mën di doon daal boo amee 50 ans war nga dem ci docteur mu seetal la ko defal la test pour xam ndax daraa ngi ci wala dara nekk
bu ci dara nekkul boo toogee ñetti at xool loolu la ñuy wax prévention doo xaar ba am lu lay metti nga doog a dem parce que boo xaaree ba am lu lay metti nga doog a dem ñaanal yàlla mu bañ a nekk lu grave ndax bu nekkee lu grave mooy passé na organe ba ma ngay laal tuyau ba wala ma ngay laal naq ba loolu tax ñuy wax dépistage loo xam ni dafa bon lu jëm ci cancer la koy gàttanu moo ko mën a faj mais boo xaaree ba muy manifester souvent passé na fa ñuy an bàq pour dindi ko fa day jafe yeneen traitement rek nga mën a utiliser boo amee chance mais dindi ko mu jeex tàkk moom day jafe asalaamaaleykum wa rahmatullah allo waaw sëñ Xaban ça va na ngeen def baa ngi am jàmm alhamdulilah waaw war-waraan ak saan en fait ay xeetu saan la daal mais d'ailleurs ñoo bokk garab yu leen di faj mais garab yu leen di rey mais nag dañoo bokkul fu ñuy nekk kii day nekk ci biir yaram bi kii day nekk ci kaw der bi nii def yoonam nga koy gis mais daanaka yëpp xeetu saan la yëpp xeetu saan la waaw da ngay teel a ñëw allo waaw sëñ Xaban xaraf moom xale bi bu juddoo ba ngay xaw ma ba ngay faatu mën naa ko wax di ndax am na ñoo xam ni dañoo tuub fekkoon xarafuñu ñu xarafal leen âge bi ñu mën di am donc âge xaraf amul âge waaw maaleykum salaam am na ñoo xam ni ba ñu juddoo boo demoon ci laayeen yi tey balaa xale bi juddu lañ koy xarafal donc wala bisu ngeen ne boo dara donc loolu question de société la mais nekkul loo xam ne indication médicale la ñu naan xaraf âge bi moo gën âge bi boo demee ci ñenn ñi dañ naan la xarafal ko bala muy xàmmee pour mu bañ a garder souvenir ci xaraf bi ndax xëy na daa metti traumatisme la wala dara ñeneen ñi boo demee ñun la ñoom seen aada xarafal ko fekk mu fàttaliku ko ndax mu fàttaliku lëlëm ak yooyu ndax xaraf bi day ànd ak ay yeneen bagage genre ay dugg lëlëk am yu la lay jàngal sa biir rek c'est question tradition la daal mais xaraf boobu moom wéy ci diine moom def ko bala xale bi commencé xàmmee majeur c'est-à-dire majeur mooy xale bi dem ba commencé am ay 12 ans 14 ans kooku war na xaraf parce que âge boobu déjà am nañ commencé jëm mag mais sinon daal amul âge spécial boo xam ni day am conséquence ci yaramam ci ngóoraam ak leneen déedéet waaw heure bu la neex heure bu mu xaraf baax na waaw amul benn différence lu dul ci wàllu aada yeeg ci wàllu ku nekk ak ni nga ko gisee ak yu mel noonu mais ci wàllu santé moom amul ci conséquence.